waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Cheikh ñu lay wax dalal jàmm ñaan suñ borom defal ñu dégg ak topp te defal la lépp tawfeex taysiir ba liñ semp mën a jaar ci yoon. Kon dañuy profité ak waxtu wi rek di wax ne ginnaaw dañuy def ay jàngat ci xasootu Badr muy xare Badar. Xare Badar mu doonoon xew-xew wu rëy boo xamante ni depuis mu xewe ak ya ca xew kenn mësu ko fàtte ci taarixul islam te ba ilaa yawmi diin deesu ko fàtte ci taarixul islam ndax li ci ñëw dafa bari ci loo xamante ni turaas la te turaas boobu day sax fileeg lislaam moo ngi sax ci àdduna bi. Kon buñ ci ax niqaat yi nga xamante ni war nga ñu ko indil tey moom mooy lan mooy xare Badar. Bu ñuy wax xare Badar lan mooy xare Badar ak san solo la xare Badar am ci l'islam. Waaw ak xare Badar lan lañ ci mën a jàngate lan lañ ci mën a jariñoo lan lañ ci mën a jariñoo ngir mu doon suñu njariñ tey ak ëllëg. kon si Cheikh ñu ngi la ciy dalal di la déglu incha allah tafaddal bismillah. waaw bismillah. waaw Oustaz Serigne Mbacke ngi delloowaat ziar ñëpp xam naa tomb yooyu moom la ñuy jiima tënk rek incha allah te bi ci jiitu comme ni nga ko waxe moom mooy jiima xamle bu ndaw rek lan mooy xaswatu badr. xam naa tomb boobu duñ ci sori ndax xaswatu badrin yaakaar naa ñi ko umpale bariwul xanaa fi ñuy tàmbale li ñuy wax rek mooy xeet woo gis rek am na ay bis yoo xam ne duñ ko fàtte mukk ay bis yoo xam ne duñ ko fàtte mukk moo tax duñ denc di ko jàngal seeni doom ngir ñu man cee xam seen démb ndax xam sa démb day am solo man cee xam seen démb ba xam fi ñuy teg seen tànk ak lan lañ mën a liggéey tey nan lañuy defare seen tey ak nan lañuy mën a bàyyee xel seen ëllëg tamit te loolu lépp ci leçon yi nga xam ne moom lañuy jàngate ca xew-xew booba rek moo leen ciy dimbali. loolu moo tax léeg-léeg di fàttali ko événement yooyu da ciy baax comme ni ko suñ borom subhanahu wa taala waxee ci alquran wa dakkirhum bi ayaamillah naa bokk na ci bis yi nga xam ne duñ dañ di ko fàttaliku ci lislaam ak xéewal yu màgg yi nga xam ne suñ borom xéewale nañu ko ci mooy xaswatu badrin di bis boo xam ni ci la suñ boroom taqale diggante dëgg ak caaxaan ba pare may ndam jullit ñi ak lislaam ndam loo xam ni kenn du ko werante ba pare tamit daal di wàcce ak yéefar ak bokkaale ak ña ko doon def wàcce gu leer na ñu toroxal leen ba loolu ci la état islamique ba nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon taxawal ca Madina doxee taxaw ba ñëpp xam ne islam am na état bu dëgër boo xam ne kum jóg jëm ci ñoom da nga tiit ndax buñ fàtte ne yonent bi li muy nekk màkk lépp nit la doon tabax nit moo tax 13 ans def na ko màkk yoo xam ne nit la doon tabax defar nit ba mu normal mu door a dem Madina nag am fa 10 ans door a taxawal état islamique. xaswatu badrin mi ngi ci fàttali rek mi nga amoon 17 ramadan ci li yenn borom xam-xam yi dëppoo ci loolu moo ci gën a siiw ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn place bu ñuy wooye Badr ab teen la bu siiw boo xam ne mi ngi ci yoon wi nekk diggante Makka ak Madina foofu la xare bi amee woon te bokk na ci li ko sababoon ci tënk rek mooy ku ne xam ne ni julli ñi dañ leen a tooñoon bi ñuy nekk Makka lu nekk def nañ leen ko fa ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ñu gàddaay jóge Makka dem Madina waaye ànd ak loolu bi ñuy dem seen alal yépp daanaka lu ci bari yéefari dañ ko nangu woon kenn yóbbaalewul woon dara noonu lañ génne woon rek seen diina jaral leen ñu génn Makka dem Madina moo tax biñ ñëwee Madina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen mbokkale ku ci nekk mbool la kenn ngir ñu mën a ànd dimbalante ba loolee nga xam ne ñàkkoon nañ ko duñ ko yëg benn bis nag ci xëy na biñ demee ba ca kanam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ni Abu Sufyaan kat mi ngi jóge Shaam te booba mi ngi yor alal ju bari am njëgg moo xam ne mi ngi yor alal joo xam ni waa Makka ñoom ñoo ko moom bi ko yonent bi yégee nag digal yenn ci ay jullit digalul ñëpp sax parce que booba génnul woon ngir xeex
digal yenn ci ay jullit ñu génn ngir dogaale njëgg moome ak alal jooje ndax foofu dañuy fàttale ni guerre économique moo fi am ndax seen alal jiñ nangu woon am nañ sañ-sañ kat ngir jiim koo delloowaat jullit ñi su fekkee mën nañ ko moo tax ci la digal ñu génn pour dogaale Abu Sufyaan ak ñim àndaloon boobu Abu Sufyaan mi ngi jógee Shaam di jëm Makka waaye ku ne xam na ne boo jógee foofu da ngay jaar da ngay romb Madina fu jege Madina da nga koy romb xiiran loolu lañ mujj dëppoo ci xalaatu Abu Jahlin boobu ñu génn dem jógee Makka jëm Madina ànd ak lu mat 1000 personnes ci niñ ko tudde ci taarix Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko yégee nag waxtaan ak saxaaba yi ndax ñoom génn ñëwoon ngir xeex dañoo génn rek ngir dogaale Abu Sufyaan waxtaan ak ñoom ñu d'accord ci yàlla dogal ñu génn ñoom it ànd ak lu mat 300 personnes yu tegal tuuti rek jëm Badr ñoom ñoo fa njëkk a yegg biñ demee teg seen plan seen stratégie xaar leen ba ñëw yàlla dogal guerre bi foofu la amee ak la cay xew lépp ci tënk rek ndax daanaka point boobu moom dañ koy tënk rek jullit ñi gañe leen fa wax dëgg yàlla gañe gu leer goo xam ne kenn amul benn werante ngir seenuk dogu ak seen ngëm gu dëgër ak seenuk sax ak seenuk bëgg lañ doon def xam naa nuqtatul ula foofu lañ koy tënk rek dem ci deuxième point bi muy ahamiyatu xaswatu badrin ba solo gi xaswatu badrin am ci jullit ñi loolu nag xam naa pour ñu tënk ko dañ koy jaarale ci point yi rek bokk na ci solo gi xaswatu badrin am mooy weer wi am mooy weeru koor ndax ku ne xam na ne weeru koor weer la wu ràññeeku ci biir weer yépp moo tax xaswatu badrin duñ dañ di ko fàttaliku lu fi ak weeru koor mi ngi am rek xaswatu badrin day dañ de sax ci xolu jullit ñi ndax saa bu ñëwee rek seen xel dem ca xew-xew boobu nga xam ne amoon na ci ndax weeru koor ku ne xam ne ne weeru jihad la weeru jaamu yàlla la weeru woo xam ne jullit bi da ciy xoolaat diggante boppam ak diggante boroomam diggante boppam ak diggante ñimi dundal diggante boppam ak diggante lépp loo xam ne war na ko ci lu yëm ci wàllum ibaada comme ni ko baat bi làmboo moo tax du weeru tayeel du weeru bàyyeeku waaye weeru gën a takku la moo tax xaswa bi bim ci amee importance am day feeñ ndax bu fekkoon am na ci yeneen weer sax mën nañu wax waaye weer wi mu feeñ nii rek day tax mu gën ko jox importance te loolu da ci bokk ba nga xam ne day wëy di sax ci xolu julli ñi duñ ko fàtte mukk bokk na ci li koy wane tamit mooy importance su xare bi bokk na ci li koy wane mooy état islamique bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon tabax Madina xare bi bokk na ci li ko gën a fesal ni état bi taxaw na tey état bi taxaw na am na doole am na ay ponk ay principe yu dëgër yu ko lal te tey wane na boppam ci kanamu noon boo xam ni daaneeloon ko yombul ñu daaneel ko daaneel gu fes ndax ku ne xam na ni ku faaru Quraysh jamono jooju ñu amoon doole lañ ñëw nañ ci xare bi seeni njiit ñu bari keroog foofu lañ des ñoom Abu Jahl ñoom Utba kon loolu nag biñ ci jógee day wane ne kon tey nag état islamique bi yonent bi doon tabax commencé woon ko kat jamono ji commencé naa wane boppam te ci xare boobu la gën a fese bokk na ci liy wane njariñi xaswatu badrin mooy xare bi biñ ci jógee julli ñi dañoo gën a am confiance seen borom subhanahu wa taala ndax xoolal koo xam ni lu nekk def nañ la ko fu nekk gàddaay nga fa gàddaay nañ dem xabasha ñaari yoon màkka lu nekk def nañ leen ko fa te boobu bépp diina ji amagul doole ñu jóge fa ñu génne leen seeni dëkk génne leen seeni kër ñu ñëw Madina loolu lépp ñu ngi bàyyi xel seen borom tey nga jàkkaarloog noon boo xam ni daanaka metit boo am moo la ko doon teg nga jàkkaarloog moom gañe ko gañe gu leer nañ te boobu moo la ëpp doole ëpp la alal ëpp la ay nit ëpp la lu baree bari foofu kon jullit ñi biñ fi jógee dañuy xam ni ñoom kat confiance gi ñamoon seen borom te gën naa dolleeku te yàlla kat du denci di leen taxaw fuñ man di nekk loolu day waral nit ki gën a gëm boroomam subhanahu wa taala xam ne lii mu nekkat moom mooy dëgg lii mu nekk ni mooy dëgg te dëgg du yàgg ba caaxaan gañe ko xam naa kon dañuy dugg ca nuqtatul axira bi rek mooy durusun wa ibar min xazwati badrin ndax daanaka waxtu naafile yoo xam naa day xaw a jage moo tax bokk na ci leçon wi ak njàngate nga xam ne mën nañ koo jàngate ci xazwatu badrin ni nit ki kat
wala mbooloo mu mën di jóg buñ jógee ngir dara ñor leen wara taxawal dara li leen war mooy mbooleem sabab yi wala moyen yoo xam ne mbir mi laaj na ko rek dañ ko war a def mbooleem moyen yoo xam mbir mi laaj na ko nañ ko def ba pare ànd ak nag daal di dimbali ko ci seen borom subhanahu wa taala bàyyee ko seen bopp comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee ñëw na waxtaan ak jullit ñi ñu génn dem bañ demee def liñ waroon def lépp teg xutta bi plan de guerre ñu teg ko def lañ waroon def lépp ñaan suñ borom nag subhanahu wa taala mu defal leen ci ndam moo tax nit ki lépp lu mën di dugg rek na def lam war a def bàyyee boppam ak suñ borom subhanahu wa taala ñaareel ba bokk na ci mooy dooley bennoo dañ koy jàngat bokk na ci li ñuy jàngat ak leçon yiñ ciy jële yiñ ciy jariñoo xasawtu badrin mooy doole bennoo doole gum am doole bennoo nag ci nga teg ko ci diine ci lu baax ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak muñ naam ndax ñoom ñëpp benn kàddu lañ amoon te mooy kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax foofu daanaka werante amu fa woon bi mu waxtaaneek ñoom diisoog ñoom bañ d'accord ci liñ d'accord jeex na ñoom ñëpp dañoo nekk benn moo tax ñu am doole ba mën a jàkkaarloog noonu bi nga xam ni moom lañ jàkkaarloo loon moo tax mbooloo mu mën di jóg rek bu fekkee seeni principe dëgër na ñu ànd nekk benn lañ bëgg mën nañ ko am bokk na ci leçon yi ñu mën a tiiree ci xasootu badrin ba mën cee jariñu suñ dund gi tamit mooy nit wala njiit toujours daa war di jariñu ci xalaat ñi nga xam ne ñoom la jiite di nangu diisoo ak ñoom ndax loolu mënul ñàkk ndax loolu mooy tax ñi nga jiite mën a yëg seen bopp ba nangul la nangu koo xam ni danañ mën a wéy ci say ndigal mën a yëg seen bopp naam wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ demee te loolu li koy wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ demee ba badrin fi ñu wàccoon fu jege ndoxum te badr la waaye ci la benn saxaaba bu ñu alxubaab ibnul mundir radiyallahu anhu ci la ko wax ne ko ndax lii xalaat bi suñ borom la jóge wala sa xalaatu bopp la rek mu ne ko lii sama xalaat bopp la mu jox ko beneen xalaat ne ko nañ dem ba ca beneen côté bi nga xam ne danañ taxawee foo xam ne ñoom buñ ñëwee duñ mën a jote ci ndox mi te ñun buñ soxlaa ndox mi dañ ko mën a jëfandikoo dagal ko palaas boo xam ne bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xoolaatee xalaat ci ak saxaaba yi dañoo xam ne xalaat bu baax la mu ànd ci ak ñoom kon loolu mën nañ ko cee jariñoo njiit il faut mu oyof nangoo déglu ñim jiite ñuy joxe seeni xalaat ñoom tamit ndax loolu ñoom ci lañuy sukkandikoo mën a yëg seen bopp ci mbir mi ba mën a nekk benn ànd ak ki leen jiite bañ mën a am résultat yi nga xam moom lañ soxla loolu tamit lu am solo la bokk na ci leçon yi nga xam mën nañ koo jëlee ci xaswatu badrin tamit ba mën cee jariñu mooy wuute ak xëccoo ci li waral ak échec ci la bokk ak ñu gañe la ndax boo xoolee xaswatu badrin yéefar yi la ñuy bari déggawuñ woon ci genn kàddu juuyoo bi nga xam ne amoon na diggante seeni njiit avant ñuy dépare Màkka daanaka moo leen topp ba niñ yegsee ca Badr loolu nag xawoon naa néewal doole seen kàttan ndax ay nit luñ bari su fekkee seen kàddu nekkul benn waaye boo ñu xam ne ci juuyoo lañ jëm loolu nag bokk na ci li waral biñ ñëwee tamit seen doole xaw a néew foofu tamit ba te booba ñu ngi jàkkaarloog ñoo xam ne doonte seen lim néewoon na ci zaahir nii ci kanam ci kaw waaye doole nekkoon ci ñoom doole gëm yàlla kenn xamu doon num toll ndax bennoo giñ bennoo woon ak jaral gëm leen jaraloon kon moo tax ay nit bu ñu àndee nañ nekk benn te bañ a juuyoo nañ dëppoo ci lenn bañ a juuyoo loolu moo tax suñ borom di wax ci alquran wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum bokk na ci yiñ ciy jàngate yi ci ëpp solo yoo xam mën nañ cee jariñu jële ci ay leçon ci yoo xam ne dañ ci jariñu suñ dund gi ci xaswatu badrin mooy melokaanu njiit lu baax sifaatul qaa'idil hakim bokk na ci lool te bokk na ci melokaan yooyu mooy njiit kat dafa war a am xel war a nekk boroom xalaat bu baax war a xam lu muy dugg rek lam laaj fu mu ko war a jaar maanaam kartan tamit ci maîtriser situation bi nga xam ni moom la nekk ci anam gu mat sëkk nag bañ a nekk koo xam day dellu ginnaaw te tamit nekk xalaatkat bu mag boo xam ne dana tax objectif yi nga xam moo ko tax a jóg kat
mu tegal ko plan boo xam ne lu mu yàgg-yàgg mën na caa yegg te njuumte du ci am. bokk na ci yooyu tamit nga mën a jël ay décision yu wér yoo xam ne day ànd ak jub ba li nga bëgg mën cee yegg. bokk na ci tamit mooy nga mën a préparer ñi ngay àndal mbooloom préparer goo xam ne waajal leen waajal goo xam ne dana tax yow ba xaraaraat yi ngay jël ñoom danañ xam niñ ciy doxe xam niñ ciy ànde xam niñ ciy joxe seen xalaat comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. bokk na ci tamit mooy équipe bi nga àndal nga xam ni nga leen di soññee ni ngay taxawale ak dimbalante seen biir ni nga leen di maye confiance ba ñoom li leen tax a jóg ñu xam ko ba mën cee yegg. waaye bokk na ci tamit nooye maanaam xam ni ngay jëflante ak ñi ngay jiital bañ a dëgër ci seen kanam mooy wane ak nooy ci seen kanam wane xel mu rafet seen kanam wane ak dal seen kanam ba principe yi nga xam ne moom ngay jël moom nga teg sa tànk ñoom ñu mën cee teg seen tànk nga jiital ci ak maandu wan leen jikko ju rafet wan leen doxalin wu rafet ba ñoom nga xam dañuy sawar ci ànd li nga bëgg ànd ci li nga bëgg ba ngeen amee ko nu ngeen ko amee. boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jóge Màkka seen nga ni mu diisoo ak ñoom ba pare biñ demee ni mu doon jëflante ak ñoom jëflante bu rafet boo xam ne saxaaba yëpp dañ cee àndoon ndeysaan ba falillahi alhamdu ñu am liñ bëggoon ci xasatu badrin. kon loolu bokk na ci ay leçon yoo xam ne mën nañ ko jële ci xasatu badrin. bokk na ci jàngat yi ñu mën a jàngate ci xasatu badrin tamit mooy njiit daa war a jege ñim jiite. waaw lu am solo la taawog di waxtaan ak ñoom di weccoog ñoom ay xalaat jege leen ba ñim jiite saa buñ ko soxlaa man koo gis naam ba pare mu leen di soññi ci li nga xam ne moom la bëgg hadaf bi nga xam ne moo leen tax a jóg mu leen ciy soññi pare ànd ak ñoom nag ci biir lum laaj mu di ko def comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee xasootu badrin ku ne xam na ne moog jullit ñaan nañ dem bañ demee tamit daanaka foofu la nekk di leen dig li nga xam ne moom la leen suñ boroom dig ci xeex ci yoonu yàlla ànd ak daanaka fanaanee ñaan ba Abu Bakrin ndeysaan sax toog ci wetam ne ko yàlla du la gàcceel mukk. moo tax njiit daa war a jege ñim jiite loolu da ci am solo lool. xam naa Oustaz Serigne Mbacke dañuy yemale kàddu gi foofu rek di ko tënk foofu rek ndax xam naa waxtu wi jamono ji daanaka daa xaw a jege te alhamdulilah point la boo xam ne wala waxtaan la woo xam ne daanaka ku ci nekk mën na nga cee joxe sa xalaat te du jeex. waaw dañuy sant yàlla subhanahu wa taala mu ñu defal tawfiq taysir ba liñ ci wax doonte xëy na gàtt na waaye moom moo ñu defal tawfiq ba mañ ko cee wax. buur bi bari na borom xam-xam lépp luñ ci mën a dolli rek ñu dolliwaat ko ci. Jazakumullahu xayran.